salaamaaleykum internetu Medina TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar amaan mbégte ak contentement ñëwaat tey nga xam ni mooy reportage du jour tey nag ñi ngi seet si nga xam ne benn champion la boo xam ni jaar na écurie Fass nekk na entraîneur nekk na sorcier wu làmb nekk na sorcier wu football ba pare maîtriser làmb kon tey bu làmb tollee fii ñu jëm ci ay bés yu mag ba pare ñu jóge ci ay bés yu metti yoo xam dafa am champion bu mel ni ki naan Papa Boy Djiné mu am lu ko metti lu ko dal ci làmb keroog dam nañ waxtaan ci ki nga xam ne mooy suñu papa Khadim Samb mu am lu ñu ci leeral waaye kii ma toogal tungu ne du neew ñi du teew ñuy nataal noonu la ko olof di waxee kii ma toogal dafa xam Papa Boy Djiné ñu am fu ñu jaar ñoom ñaar dama koy jox micro bi waxtaan ak moom mu wax ma li jëm ci wàllu làmb wax ma làmb ji ren kan si loxo kan la ne parce que làmb nag chaque année fu bàyyi xel chaque année day am koo xam ne mooy nekk le tenant des fois mën a nekk mbër mu ndaw wala mu nekk mbër mu mag waaye kii ma toogal yàgg naa ko seet yàgg wax moom ci làmb lu mu wax ci làmb du dañ dama koy dëkk micro bi nuyu ko ne ko salaamaaleykum Ibou Dabo ziar naa la maa ngi lay dalal ci Medina TV. maa ngi lay ziar papa maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax. lu ñëw fii sees la Medina muy soog fierté. muy soog gox. lu ñu fi indi nag du làmb. làmb kese ñu fi indi. làmb la ñuy waxtaanee. balaa ñuy xuus di sori dañuy wax ci ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné di ko arrivé ci làmb. ngeen am ngeen ñaar foo lañu jotoon jaar ñu bëggoon nga leeral ñu ci tuuti wax mbër musaan toll fii nan la war a mën a def pour ñëwaat. waaw il faut nga pare moralement parce que man ak moom mus nañ ñu boole ma am lu ma ko waxoon après man gisaatuma ko après man du ma ko woo quoi parce que wax nañ kàddu ba pare gisuma ko moo tax woowuma ko Papa Boy Djiné moral dafa manqué ci moom moral dafa manqué ci moom parce que lu tax mu manqué moral il faut que ñu jàppale ko parce que dafa manqué jàppale soo déggee ma ne dafa manqué jàppale mooy moralement xanaa xamoon soo amul moral entraîneur fii 100 ans doo am doole soo ñëwee ci làmb bi da ngay réer fin carrière Zallo daloon na Zallo loolu moo dal booy bi Zallo dafa dem ba amatul moral moo tax mu doon daanu day bëreex koo xam ne sax moo ko mun fuuf kooku daan Zallo léegi moral boobu la Papa Boy Djiné manqué man gëw ma ne gàllaaj la waaw moral su jeexee su dañee ci nit soo nekkee sa biir kër sax dalay manqué ba ci sa biir néeg. mais nit ñi ñu ngi wax. ku ne génn naan dafa am ku mu tooñ dafa am kii bii peut-être kii affaire u gàllaaj ak yooyu yow gëm nga ko wala gëmoo loolu. man gëw ma ne gàllaaj la moral la amatul soo amul moral soo duggee ci arène bi da ngay réer daroon na Zallo nekk na fi champion d'Afrique def na lu nekk jël na drapeau chef de l'État daan na mbër bu nekk soo gisee Zallo fin carrière mu ñaaw noonu yaa ma dégg loolu moo ko manqué dafa manqué moral day entraîné ba jàpp su ñëwee ci làmb ji da ngay wax kii est-ce que Zallo la. mais Papa Boy Djiné kay mu ngi gisee mu tuus ànd ak ay mboxam bi mu simee ko indi état de forme bu normal ñi ko jege nee nañ bu fekkee lu war ci entraînement def na ko kon moral nan la fa mën a amee ci loolu ni ñu ko gisee keroog mu ñëw. waaw léegi xam nga suñ tëjee géew bi keneen du fa nekk li nga doon entraînement contact du feeñ foofu parce que amatoo moral man ak moom waxtaan nañ ci benn jour. est-ce que mën nañ ñëw tuuti ci li ngeen waxtaan. waaw waxtaan naa ak moom mar war ko mun a jàppale parce que benn mbër moo ñu boole woon mbër boobu mënuma wax turam moo ñu boole mu ñëw sama kër ñu waxtaan bi ñu waxtaanee ma wax ko nii ngay def après gisaatuma ko ànd du man maa koy wax parce que moom moo soxla waaw. mën nañ xam ci benn côté ngeen waxtaanee ci wàllu mystique ngeen waxtaan wala ci wàllu bëre. waxtaan nañ ci ñaari côté yëpp. parce que kenn mënul bàyyi moroomam. muy bëre ak ñaan. waxtaan nañ ci ñaar yëpp te ñaar yooyu benn mënul bàyyi moroomam. li ko kale xaalis la wala ñàkk déggoo. du xaalis parce que moom xëy na. xelam dalul ci moo tax ñëwaatul wala amul woon jot loolu laa jàpp man. tey boo ko doon dénk loo koy dénk. ñu ngi koy dégg. il faut mu am moral. nan lay def am moral dimbali ko wax. il faut mu am moral. premièrement. waaw waratul toog 2 semaines yoo xam ne du contact. dafa war a dem ci làmb séeréer si. muy bëre ñu koy daan muy daanu. du soxla sax trophée mu am foofu compétition su ko defee 3 mois yaa may dégg après dina am moral ak ñii muy toogal ñu monter jàppale ko ci lu bëri di ko jege di waxtaan ak moom. xam benn wax boo wax d'abord. ñu gëj ko dégg. da nga wax naan footballeur day ànd ak footballeur. mbër day ànd ak mbër. dëgg la mbër day def affaire u mbër. mooy
Papa Boy Djiné dafa foog ne yegg na au sommet te yeggu fa. Papa Boy Djiné suy bëre da ngay foog ne Balla Gaye mooy ñëw da ngay foog ne Yékini mooy ñëw da ngay foog ne Tyson mooy ñëw il faut que mu wàccee boppam loolu tamit lu ko manqué la day wàccee boppam. loolu ñàkk staff bu baax la wala. waaw encadrement si la bokk ñàkk ko si la bokk lii ma koy digal su ko defee su bëree waatee dina daan. mooy lan mu dem si làmb séeréer si. waaw ak lan. muy bëre ñu koy daan muy daanu di bëre ñu koy daan muy daanu après dina am moral. ci wàllum dooleem baax na ni nga ko gisee. waaw dina déggoo lu ma la wax su entraîné 10 ans. yaa may dégg su amul moral su ñëwee si terrain bi dañ koy daan. mais ak état bi mu yor nii forme bi mu yor nii bu ci yoxee li nga xam mooy lit simple. dina baax. day baax parce que après dootul am doute lu mu nekk rek kooku pour mu nekk meilleur du yomb parce que day douter fu mu nekk nii. bu ñu génnee foofu dañuy dugg ci li nga xam ne mooy Gaston. production. ñëwaat ak Kalaaf. noo jàngatee Kalaaf bi. Kalaaf bi kan ak kan la. mooy mbër yi war a bëri ku ci mel ni Ndiaga Doole mi ngi ci. ku ci mel ni Diouf Sané mi ngi ci. ku ci mel ni Raxu Tafatine bi mi ngi ci Caatu Yoff. mi ngi ci Caatu Yarax mi ngi ci Gambu Gueye mi ngi ci. attention Caatu Yoff. lu tax nga wax ma attention Caatu Yoff. attention Ndiaga Doole. waaw lu tax nga wax ma loolu. ñooñu daan leen yombul jamono ji fu ñu nekk nii ak séeréer bi kii nga wax léegi. Diouf Sané. Diouf Sané ñooñu ñoo moom tournoi bi ñett ñooñu. ñoo ko moom waaw. bindal nga signé. jàpp nga ni ñoom. man maa la ko wax ni. ñett ñooñu kenn moo ci jël tournoi bi. mais Ndiaga Doole dañ ko gëj a gis daaw. wante dafa mun làmb am na doole. mun na bëre mun na bëre. mbër kaamil la man maa la ko wax. Caatu Yoff la moo tax nga ne ma attention. mun na bëre. ba pare day def faux allure day naxaate. naxaate mooy. day naxaate da ngay foog ne yambar la te du yambar. te mun na xeex mun na rasu mbër su munee ñaar yooyu rek ne champion la. Diouf Sané. waaw dafa mun bëre trop. xeex est-ce que ñor na. xeex bi mi ngi koy mën si. wante kenn du ko duma si biir stade bi. lu tax. parce que du ragal. ñu toppantal ci combat yu neex. ñu ki war a bëri grand combat bi. wala avant loolu dañuy ñëw ci Albouri ak nga xam ne mooy Jacob surtout Falaye Baldé bi Albouri nit ñi jàpp ni di mbër te mbër la. mbër kaamil mi ngi noonu. di dajeeg doomu surtout Falaye Baldé bi champion boobu. ah man faruma fenn de. waaw wante daan Albouri. di nga entraîné ba xoox pour daan ko mbër kaamil la. lu tax muy laaj xoox entraînement bi. waaw parce que dafa am doole. mun bëre te day naxaate. comédien boobu ñuy wax loolu nekkul sax ci moom. am na ñoo xam ne si loolu lañ ko bëggee. am na ñoo xam ne si bëre bi lañ ko bëggee. te ñaar yooyu yëpp daf ko boole dafa am xorom su bëree rek nga kontaan. grand combat bi di dox ci ki nga xam ne mooy Quench xale bi nga xam ne mooy jógee fële nudul Bargny. war a daje ki nga xam ne mooy Alioune Seye. numéro 2. xale géejawaay bi nga xam ne moom bëree xeex ci moom la fekk baax. ñaari mbër yooyu noo gisee seen combat ñoom ñaar. waaw man tey su ma doon indi Quench. waaw du ma ko xeexloo. lu tax. parce que waa ji moo ko dàq xeex su mbappatee mun na am dara wante su ñëwee mu ne day xeex waa ji da koy tromper waa ji da koy humilier ci stade bi parce que waa ji moo ko dàq xeex fuuf. Quench bëri na doole te mën na bëri. waxuma ba léegi mënul bëre. ma ne waa ji dafa aay. ma ne Quench dafa mun bëre. mbappat na wante su xeexee. waa ji da koy duma. mais Quench bi ma gis ci ay waxam dafa mel ni dafa ñëw pour dëggal boppam. tey man su ma ko indi woon dama koy wax nax ko nga jàpp ko mun nga ko daan foofu. mais Alioune Seye tëlewul bëre. xam naa loolu wante nit ki. point fort am. yaa ngi ma dégg bu si dem ak moom. Alioune Seye dafa mun xeex. xeex la gën a mën ko bëre. non dafa mun bëre trop. du cuune de. waaw. tey géejawaay soo doon wax 4 ñu fa dàq bëre. da nga si boole Alioune Seye. Alioune Seye moom. waaw xëy na amul bayre yaa may dégg heure bi waroon na dépassé fii ñoom Balla Gaye toll. da leen waroon raw sax wala mu tollax ñoom. lu waral loolu yaru bi la wala lan la. waaw yaru bi mi ngi si. ak bayre bi tamit mi ngi si. dafa manqué bayre. du ma génnaat géejawaay damay resté géejawaay. na dafa am combat bu mag boo xam ne dafa war a opposé ci waa kër Balla Gaye. muy Sa Thiès di doomu ki nga xam ne mooy Double Less. wala bëri ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. moom mi nga xam ne moom géejawaay. nee na lu ko neex. géejawaay la koy fekk jël ko. Pikine musaan soxla man maa dem géejawaay jëli li Pikine soxla. Eumeu Sène mi ngi bëre combat bu danse
Sa Thiès mi ngi bëre combat bu danse parce que Eumeu Sène waaw day mel ni combat bi mooy premier combat am si arène lu tax waaw parce que day bëre koo xam ne revanche lay jël si da nga daan magam ñaari yoon revanche lay jël si fu mu nekk nii dafa war a confirmer wala kay confirmer daal ñoom ñaar. mais nit ñi ngi wax ba léegi entre Makar xale. Eumeu Sène dafa nekk ci yoon di génn te Sa Thiès dafa nekk ci lance boo xam ne dafa war a jóg. saa lan la war a mën a prouver ci combat bi à part revanche bi nga xam ne moom lay jël ki nga xam ne mooy grand frère am. xam nga Eumeu Sène. waaw tey soo doon séddale bëri ñu koy séddale dañ ko ci jox wàllam. da ciy am lu bëri. lu bëri parce que daf ko mën parce que daf ko tarbiyu Sa Thiès su ko respecté wul mënu ko daan. waaw. respecté bi mooy lan. respecté bi mbër boo gisee Sa Thiès ni muy bëree Saliou. moom nee na xaarul kenn. mais moom li mu mën moom lay def te ci lay daan ci lay ñàkk. xanaa xamoon lii muy bëre. Eumeu Sène loolu la gën a bëgg si àdduna. mooy lan Eumeu Sène xam nga lan mooy mëninam. nga daw song ko seetlu saay su songoo day daanu xanaa ba muy def zàlloo xar jëppeel bi foofu laa gis mu songu nit daan ko moom ak Lac de Guiers boobu leerul. wala Lac de Guiers leerul. leerul. daaw dañuy taxaw foofu tuuti de. ndax leerul. Eumeu Sène jàpp Lac de Guiers dëj ko mu toog. da ko busulu. leerul combat bi leerul. man ba léegi dama koy seetaan di wax lii jël amu fi. wante Eumeu Sène ku daw dal si tànkam. def na ko Ousa Sow ñu mu ko def bëri na. def na ko mbapat seetaan naa ko mbapat moo may juuf ma wax la benn wax. ku ñëw si tànkam am nga problème xaw ma Sa Thiès nu muy bëree moom nag. combat bi dañoo war a jaxasoo. balaa ñu bëri wala war a ñëw rek jàppante. su ma nekkoon Sa Thiès damay yàggal combat bi mag la ba mu duré. est-ce que ça dina mën loolu. war na ko mën xale la moo si toll moom war a def lépp jour baaw ba wante ak respect moo war a bëre moo war a dóor moo war a jàpp. tey saa boo ko digal lan nga koy digal. su teeyee taxaw gauche droite day daan waaj. da koy daan waaw. mais Pikine fi mu toll. Eumeu Sène. nee na fi mu toll nii warul ñàkk. te bi teg jeexal la wax na ko de. waaw booy bi dafa war a dem. dañ ko soxla dañ ko yónni te yàqamti ko. waa Géejawaay Pikine mu soxla nag. waa Géejawaay ñoo ko gën a soxla parce que dafa dugg foofu daan magam ñaari yoon booy bi dafa war a ñëw dindi loolu. yaa ngi wax léegi mbër mu naxaree bëri muy Lac de Guiers. nga wax léegi ni Eumeu Sène daanu ko kon Lac de Guiers kan moo ko mën a daan. champion la ku bëriwul doo ko daan maa ngi dégg sénégalais yi di wax. day défendre. waaye léegi kii di défendre yow da nga koy song pour daan ko. mais booy nga koy attaqué mais bu ñu ko attaqué day reculer tijji. léegi bu doonee Lac de Guiers. doo xanaa mbër du ñëw jaay boppam noonu. Lac de Guiers mbër kaamil la. billaahi. waaw mbër yi koo si wax su tëddee ba yeewu soo ko waxee di nga daan Lac de Guiers day jibile. nan Lac de Guiers fan lay yóbbu ci làmb. dina lu yóbbu fu sori parce que koo xam ne kenn daanu ko dina lu yóbbu fu sori. daanu nga de Modou Lo daan na ko. non defal nank daan na ko par point. waaw par point la ko daanee. man a jàpp ko nii daan ko wëli bi gang musuma ko gis. mais Modou Lo mi mujjee bëri Lac de Guiers yaa yóbbu Modou Lo. non faroo naa ak moom. non yaa ko yóbbu. non man yóbbuwuma ko dama farax moom. waaw sonn naa si. farax naa ak moom combat boobu. sa diggante Modou Lo lan moo ci yàqu. non dara yàqul si la. Modou Lo ku baax la. kenn yàqul sama diggante moom. maa ngi dégg fort tuuti que ni diggante bu combat moom ki nga xam ne mooy Balla Gaye moo xaw a yàq seen diggante yéen ñaar. non xam nga man paa bi mooy sama xarit mooy sama père mooy sama lépp. muy kan. mooy Birame Gningue mooy sama père mooy sama lépp sama waay la sama xarit la sama papa la yaa may dégg gars yi xam naa dañuy wax noonu rek. dañuy dem ci daj dëgg bi. muy diggante Moustapha Tine le géant di Baol. xale bi nga xam ne mi ngi fële nga xam ne mooy Abidjan yëngal jamono. génn ay vidéo yoo xam ne képp ku faraloon Balla Gaye wala ku bokkoon Balla Gaye koñ boo tëddee dootoo nelaw. yow nga def France. xam am expérience def Europe. te Balla Gaye ma nga France. di entraîné. ñaari entraînement yi noo ko jàngatee parce que Balla Gaye numéro 2 riposté na moom it génn. moo ne ay vidéo yu bees. noo gisee ñoom ñaar ñi ngi tàggatee seen yaram ñoom ñaar. man daal xam nga lu may digal Tapha Tine. loo koy digal. su defee Balla Gaye 5 minutes. bool yi dañ ko war a bàyyi. lu tax. parce que moo ëpp compétition Balla Gaye. moo ko ëpp doole moo ko gën a compétir.
warul defax Balla Gaye suñu xool si yoon warul defax Balla Gaye 5 minutes su fekkee gëm na boppam gëm na lu mu entraîné si diggante bi bëri na gëj na am défaite te Balla Gaye tegle na fi ñetti défaite xaw ma ñaari défaite ñoom ñaar instant bi bokkul Tapha Tine tey su ñëwee si combat bi warul sax en arrière benn pas moom moo war a diriger Balla Gaye ni ko Balla Gaye diriger woon premier combat bi. mais Tapha Tine gis nañ ko bëri démon Ndiaye combat nga xam ne mooy Eumeu Sène. Tapha day ñëw ba nga yaakaar ni moom la mu ñëw ba ci biir làmb ji indi leneen loo xam ne xalaatuñ ko woon. waaw xam nga dafa am yoo xam ne stress da koy def te xam naa luy stress bu baax. Tapha day stressé bu ñëwee ci làmb. day ñëw si biir géew bi day stressé li mu entraîné woon du ko ñëw répété si biir terrain bi. lu tax. parce que stress day indi benn affaire day dal sax Lac de Guiers day bañ a def benn mouvement pour daanu loolu moo tax seen bëre du feeñ pourtant dafa mun bëre. kon Tapha Tine dafa mun bëre trop. waaw dafa mun bëre trop. mais bu mun bëre Tapha Tine est-ce que dana jaaxal Balla Gaye 2. waaw defal naa ko. xam nga am na kele yoo xam ne. mun na ub làmba te moom am na kele bu ub làmba. ban la ci. day hésité rek moo tax. mooy ban la ci boo xam ne war na mun a ub làmba te Tapha am ko. non am na ko. am na ko moom Tapha day mbot day plaqué. Tapha day fiile. Tapha day wëyale. ñeent yooyu mun na ub làmb te mbër benn kele rek mun na ub làmb. mais ci biir wax li ñuy waxee maanaam dafa mel ni yow Tapha Tine moom 85% yi Balla Gaye 15% la am ci làmb ji. instant bi man su ma doon joxee. damay jox Tapha Tine favori. favori lu tax. parce que moom moo si gën a nekk. mais Balla Gaye gisoo ko INSEPS. waaw nekk INSEPS. ak kii nga xam ne compétir na kañ la gëj a daanu. waaw mais Balla Gaye bi mu mujjee INSEPS bi ñu ñëwee dafa daan Modou Lo. waaw dafa daan Modou Lo. waaw léegi. nu mu tuddati. Tapha Tine. dafa daan Boy Niang. Boy Niang moo daan Balla Gaye. Tapha Tine. dafa daan Eumeu Sène. Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène moo daan Balla Gaye. léegi calculer lii ma la wax. mais Balla Gaye moom ci boppam. moo daan Tapha Tine mu daan ñooñu. waaw léegi moo daan Tapha Tine. après daan ñii Balla Gaye daan ñii daan Balla Gaye ñaar ñii daan Balla Gaye. léegi tamit nga tegaat ci tamit Eumeu Sène mi ngi wax noonu. Modou Lo moo ko daan. ñaari yoon te Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon. waaw léegi dama lay wax si gàttal. waaw mooy lan. saa waay moo gën a nekk si forme. Moustapha moo gën a nekk ci forme. moo gën a nekk si forme parce que moo ko gën a compétir su ñuy wax dëgg te yàlla tax. kon Balla Gaye lan la am ci làmb ji. lan la am ci làmb ji ban sens la ci am pour mun a am bu mun a amaat ndam yi nga xam moom la soxla ci diggante moom Moustapha Tine. combat bi bañ a yàgg. bañ a yàgg mooy. bañ a yàgg mu tafee waa ji lu mu am jël. Tapha Tine dina entraînement yi andi meloon dina ñëw taxaw Balla Gaye tafafee ko def ko jël sànni fële. waaw parce que Balla Gaye am na kele yoo xam ne mun na daan Tapha Tine yu bëri sax loolu su ko répété dina ko mun na ko daan. daaw dama la seet si nga xam man nga ne ma Balla Gaye dàq bëri ci àdduna bi. waaw nga ne ma Balla Gaye moom dafa wàcc pour nekk mbër. suñu nijaay Xaadim Samb wax na ko suñu papa Xaadim Samb. nee na Balla Gaye dañ ko créé pour mu wàcc doon mbër. xanaa Balla Gaye boobu noonu yow nekkul Balla Gaye bi moo waxoon. xam nga. waaw dama lay wax benn wax. maa la koy wax keroog Dakar du saf ñaari yoon. mooy. Balla Gaye fu mu nekkoon nekkatu fa. waaw nañu wax dëgg te yàlla tax. fu mu nekkoon nekkatu fa waa ji moo ko gën a nekk ci làmb fu mu nekk nii. waaw parce que waa ji gëj na daanu si Ama Baldé. boobu ba tey mi ngi daan. Tapha Tine. te Balla Gaye Bombardier daan na ko fi Boy Niang daan na ko fi. daan na fi Modou Lo daan na fi Gris Bordeaux. waaw. Balla Gaye moom ngay wax. waaw daan na fi roi des arènes barki Demba Ndiaye. waaw loolu yàgg na. yàggul. waaw après combat boobu dafa tegle ay défaite. déedéet dafa jóg ci combat bu jël Gris Bordeaux daan ko. waaw après mu tegle défaite. Boy Niang daan ko. ak Bombardier. après Bombardier daan ko Boy Niang daan ko te Bombardier waru ko daan parce que Bombardier fin carrière la nekk. waaw. supporter mi duñ ko baal combat boobu. est-ce que du fii la ñu bëgg a fay bor bi Tapha Tine mi. mun na nekk. mun na nekk jàkkaarloo ñu ñaar sa daan nga ko Tapha Tine nangul siggi sax xool Balla Gaye. waaw affaire bi si mental la rek. Tapha est-ce que pare na mentalement pour war a mën a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Balla Gaye. loolu moo ma jaaxal. si combat bi ñoom ñaar. waaye bu Tapha ñëwee. waaw est-ce que Tapha Tine mun nga entraîner ba nekk au top. waaw yaa ma dégg nga ñëw si kii bi. stress jàpp la. yaa may dégg soo pesé woon 50 kilos. nga nekk 2 kilos. Tapha Tine loolu mun na am si combat bi. parce que nu ma la ko waxee. Balla Gaye benn côté. su nekkul si dara sax dafa fiir si géew. su nekkee si géew dafay wax moom kese mooy diriger keneen du diriger est-ce que Tapha Tine dina nangu loolu. parce que Balla Gaye daf ko daan ñaari yoon. da ko daan mbapat daan ko arène. léegi kee mooy am pression
Tapha Tine te tubaab bi nee na y a jamais 203. waaw tubaab bi ko wax de. loolu moo tax ma ne la Tapha Tine mooy am pression. Tapha Tine bakkanam la war a jël teg ko foofu jour boobu wala waa Bawol si lañ koy jàpp wala si lañ koy bàyyi. Bada Dione nee na ma. Tapha Tine mi ngi ñu ngi koy doog a ngemb. loolu la ma Bada Dione wax. waaw su la neexee xëy commencé nañ ko ñu ngi ko ngemb ci mot Eumeu Sène dañ ko la ko waa Bawol doo ko jàpp commencé ngemb xam ni mooy champion bi kon dana naka lay yëngal de naka lay daan de. waaw foofu moom wax sa xalaat la. wax sa xalaat la. waaw wax sa xalaat la am na droit wax loolu. waa côté Balla Gaye tamit am nañ droit wax loolu. man lu ma lay wax si gàttal. Tapha Tine fii la ko làmb Sénégal war a jàppee fii lañ ko war a bàyyee. waaw mais Dabo muy bëri koo xam ne doomu Double Less la. muy bëri koo xam ne ancien roi des arènes la. muy bëri koo xam ne bi xale yi bi xale yi téye moo daan xale yi. muy bëri koo xam ne bi Yékini taxee ne kenn du ko daan moo ko daan. muy bëri ki nga xam ne bi Baboy nekkee def li muy def moo ko daan. jàpp Mouhamed Ndao Tyson. na ko demal nga toog retraite. jàpp Modou Lo mi nga xam ne mooy roi des arènes kenn ñemewu ko song. mu koy muy bëri moom avec la manière. daan ko duma ko daan ko. ah daa ko tamit nañ ñëwaat tuuti. li ma lay wax te Balla Gaye du mag. Balla Gaye xale la waaw Balla Gaye toroon na ay guddeem. waaw suy bëree sax nit yi duñu xalaat day daanu wala dañ koy daan. fii mu toll nii Tapha Tine foofu la toll fu mu nekk nii. kon dafa war a exploiter li fi mu toll. moo war a exploiter nii. Balla Gaye coow bu ñu koy coow nañ ko ba pare. Balla Gaye mënatul def dara lu saf doomu aadama yi. Tapha Tine moo war a wane boppam. lu tax mu war a wane boppam. gars yi ñu ne ko da nga ragal Balla Gaye loolu war na tax mu jël bakkanam teg ko ci stade bi buntu stade bi dugg. loolu moo tax may waxee yow foofu. kon combat bi si ni ma gisee si ni nga waxee. Tapha dafa war a ñëw xeexal Balla Gaye boobu yóbbu ko ardo doo ko daan. loolu la ko war a def daf ko war a jàpp duma ko ba nit yi xam ne Tapha Tine beneen Tapha Tine Tapha Tine ñuuluk moo am. mais Aziz Aly Ndiaye dafa génn ay millions yu bëri. nee na wut nañu si ñaan. dama pare benn ñaan kese daanu mbër. waaye leneen lu koy daal ñun lan mooy jëli sa forme. te nee na Balla Gaye ngi jëli ji forme ñoom. waaw léegi si benn côté waaw mooy. Balla Gaye combat bi. tamit mooy sànni tàccoom de. bii nii. Tapha Tine su ko daanee kan lay bëreel. wax lu garaaw de. Tapha Tine su ko daanee kan lay bëreel. kii mu waroon mun a bëreel Eumeu Sène mi ngi bëreel rakkam kon Balla Gaye moo si war a teg bakkanam combat bi moom tamit mooy sànni tàccoom su ko daanee après ku mu neex day bëre waa tax moom. kon yow da ngay jàpp ni. Balla Gaye ak Tapha Tine bii. dana bokk ci làmb yi nga xam ne dañ koy waxtaanee waat. histoire retiendra lay doon. du yomb ko mbële passé. non munul yomb. day am bëre ak xeex. waaw parce que combat bi su yombee si Tapha Tine. waa Bawol dañu war a jàpp Tapha Tine yóbbu ko réew maawa muy bay. muy bay. déedéet. si. Tapha ni mu toll ñu yóbbu ko réew maawa muy bay. waaw xam nga lu tax ma wax loolu. lu tax loolu. moom mooy favori. parce que dafa teg la ay combat yoo xam ne yu tëla mu daan ko. Balla Gaye si ñaari defet la tegle moom moo war a wane boppam ne Balla Gaye bi daanoon ma dafa ma daan ñaari yoon dama jël revanche bi moo war a nekk ñaari combat am. daaw balaa ñu koy tëjee. Bombardier ak ki nga xam ne mooy Franc. combat bi combat mag la ak xale. man su ma doon jox favori damay jox Franc favori. Bombardier ni mu mujjee bëre ak Reug xanaa moo la xaw a kii. perfibé tuuti. waaw Dakar du saf ñaari yoon. ñu defantal ci combat ki nga xam ne mooy Talfa. xale bi nga xam ne bu jógee banlieue yëpp topp ko. li rawat ñi nga xam ne parcelle 1 ba 26. muy bëri doomu mbër. muy Youssou Ndour. combat boobu noo ko gisee. waaw combat boobu ñoom ñaar yëpp ku nekk dama leen di jox ñoom ñaar ñëpp ku nekk mun na daan moroomam. ñoom ñaar ku nekk mun na daan moroomam daal parce que ñoom ñaar tëlewuñu bëre ñoo yem daal waaw 10 ku nekk jox naa la 10 quoi loolu la quoi loolu laa xalaat Talfa moom mun na bëre day neexal stade waaw mun na bëre day neexal stade Talfa. booy Talfa. Talfa am na ngemb. am na ngemb ñoom ñaar ñëpp am nañ ngemb. Talfa moom ëpp ko ngemb yombul. combat bu ku ci favori. man su ma doon jox favori. Youssou Ndour laa jox favori. lu tax nga jox Youssou Ndour favori. parce que sama xalaatu Youssou Ndour moo ko ëpp kàttan. moo ko ëpp kàttan. wante ñoom ñaar ñëpp mun nañ bëri.
Daaw dama koy tëjee li nga xam ne moo jëm ci wàllu cumbukaay. ak mystique. est-ce que xalaatoo waat Tapha Tine ak Balla Gaye bii. di ñëwaat. la ko daloon ci làmb jële dal ko mu ñëw indi état indi lépp ñu gis ni dañ koy yeewu loxo yi jógul bii nii. combat bi mun na demaat noonu wala du ko demee noonu sa xalaat bu gàtt. waaw combat bi ñoom ñaar instant bi ñoom ñaar ñëpp am nañ gàllaaj. Tapha Tine am na gàllaaj. su demee ba daan Boy Niang def ko loolu mu ko def. Boy Niang marché wul. ñu jàpp Eumeu Sène def ko loolu. Tapha Tine am na ñaan. am na ñaan waaw su amul woon ñaan du loolu du am. am na ñaan te fi mu toll nii coow bi mu am ne amu ko woon dafa mel ni mi ngi soog a door nañ ko bàyyi xel bu baax. Balla Gaye lu mu doon def 10 na ko def 80 waaw. mystique am na doole ci làmb wala amul ci amul doole. waaw dama lay chaque jour damay wax benn affaire. waaw mooy. muy làmb mystique ak doole ak fit ñoom ñett kenn mënul bàyyi sa morom. c'est forcé mbër am ko. waaw ñett yooyu soo amul doole amoo mystique amoo kii xottu ngay doon. xottu ngay nekk. làmb ji ko ma fa gàllaaj. mun naa ne limal ñeent ba juróoma. muy kan. voilà maa ngi dégg fan yee ñuy wax Modou Lo dafa changé Modou Lo dafa kii amul ku ko ëpp ñaan. kan Modou Lo. billaahi déedéet daaw. amul ku ko ëpp ñaan. bëri na fii Sénégal yëpp kenn bu ko fi ñaan. de man maa la ko wax. mais luñ jaaxal taxul dara. waaw affaire bi du loolu. benn xànc lay indi tax ko ni yor benn butéelam ñu naan sam-sam la du sam-sam. man ñeme naa ngemb sama mbër. ma bañ ko sang dara si biir stade bi. mu ñëw bëre. lii di daan ñëwul si stade bi. lii di daan mi ngi kër ga. yeneen yooyu ñuy sangoo pour affaire nit yi la affaire yooyu làmmañ ji. lii ñuy def kër ga. mu ëpp doole fopp. Modou Lo dafa am sëriñ am ñaan. yow gisoo nu mu day. gis naa ko. ñaata at muy bëri si làmb ji. toll bëri naax kenn ku nekk. waaw. Modou Lo dem ba nga dégg ko fii. kenn xalaatul woon dina nekk roi des arènes. ku amul ñaan du am lii mu am. yeneen mbër yi à part Balla Gaye suñu toggoon Modou Lo su tegoon nii soow bu amul suukar ñeneen ñi toog soow bu am suukar Modou Lo su jaayee ba sa mooy jar. lu tax. yàlla moo ko def c'est le destin. kan amoon na gàllaaj. am na benn boy bu nekk Géejawaay. tur bi dama koy fàtte. Jackson. c'est le meilleur. c'est le meilleur ci lan. mooy deuxième Modou Lo bu ñëwaat si làmb. déedéet. man maa la ko wax fii tey bindal nga si. Jackson lan la jël ci Modou Lo. moo xalaat ba nga war ko mën a tuddee Modou Lo lan la jël ci. dañu am geste xeex. seen taxawin soo ñëw dañ lay séen. du yomb daan si làmb Jackson. du yomb daan xamu ku ko daanoon daaw. ren doo ko daan. maanaam dafa nekk ci lancé. waaw. Lac de Guiers. Lac de Guiers mel am na gàllaaj. torop sax. Lac de Guiers affaire ay butéelam tojul daaw. gisoo nu mu leen tëwee nañ ko daan man dama bëgg benn jour ma yeewu ñu ne Lac de Guiers mooy bëre jàpp nañ ko daan nañ ko man loolu laay rêvé te loolu gisaguma ko. dëgg la te sénégalais yi lu ñu bëgg comme Tapha Gueye ni mu daan yàqee combat am prix mu daw jaxasoo mu daan la wala nga daan ko Lac de Guiers du maye loolu parce que moom defet daf ko jara soo defet da bëggul defet daal. koo ko jeexale kam moo ci des. Sa Thiès. Sa Thiès am na gàllaaj. trop ak rëg-rëg. ak rëg-rëg. waaw ñooñu ñooy moom làmb ji fu mu nekk. kan Sa Thiès ak rëg-rëg. ëllëg. déglul ñi ma lay limal. mooy kan. Jackson. waaw. Sa Thiès. waaw. rëg-rëg. ñooy moom làmb ji. ñooy moom làmb ji. Caatu Yoff mun si dugg. Caatu Yoff mun na fa dugg wante ñee ñoo ko ëpp gàllaaj. gàllaaj su ma ko gisee rek damay xam ne kii ndaanaan la wala du ndaanaan. des fois di nga dem làmb toog nga gis mbër ñu jàpp ci gàllaaj. nga xam ne kii dañ ko jàpp ci gàllaaj. mu ngi lay arrivé ci làmb. bu baax sax. am na kenn koo xam ne dama ko faraloon dama ko doon jàppale. waaw mbër bu mag la. muy bëri bu rëy bés bu rëy.
tàndarma moo changé làmb ji. tàndarma men barke Cheikh Tidiane. tàndarma bu ñuy dogee bu ndaw boobu. waaw moo changé làmb bi. mais daa bu waaroo dinaa de. kon gàllaaj toll na ba foofu. waaw ñaan dafa garaaw papa. Siteu am na sax ci Modou Lo wala doomu jonwaar man gisuma loolu. Siteu waaw. am na gaaj am na gàllaaj am na ginnaaw de. am na gàllaaj ci mbër am na ko. am na gàllaaj am na fayda am na jom góor dëgg la. wante tey man su ma doon teg si Modou Lo laay teg. xale maa gën a de daaw. xam naa loolu de. waaw. Siteu mënu sonal Modou Lo. Modou Lo ñu ko mën a daan fii ay ñetti personnes lañ wala ñeent. waxuma ci ñett ñu tëj ko. te ñooñu rek ñoo ko mën a daan sama yaakaar. muy kan ak kan. xam nga Balla Gaye bëre naa ak moom. waaw. Sa Thiès. waaw. Tapha Tine ñooñu laa xam ne mun nañ ko daan. lan moo tax wax Lac de Guiers. da nga yokk ci Sa Thiès. parce que dafa Sa Thiès dafa mun bëre. waaw dafa mun bëre trop. Sa Thiès ak Modou Lo bu ñu daje woon ñoom ñaar. loolu combat di siècle la. di lan. siècle. combat boobu waroon nañ leen mën a fay ñoom ñaar ku nekk 300 millions. ñu bëre ñoom ñaar. waaw ñoom ñaar parce que dafa am Modou Lo revanche bu muy jël si kon. ba pare Modou Lo day bëree tànk kee day songu day pakkate day wéyale day fiile day nooju day busulu. lépp Modou Lo da koy def. Tapha Tine kii da koy def Sa Thiès. Sa Thiès day def loolu lépp. waaw limal yëpp. fii soo gisee si làmba ji. mbër yi ay ñaari kele la ñu am ay ñetti kele. limal yëpp. ñu di nooju di busulu di njiin. yaa may rek di wéyale. di cabaxal. di xar jëppel. yombul ñu koy def ci làmb bi te gisatuma ko à part Tapha Gueye. daaw sant nañ la gërëm nañ la tey boo ko doon tëj noo koy tëjee. maa ngi lay ziar kontaan naa trop. di wax ñi nga àndal. di leen ñaanal jàmm Médina TV yàlla na jëm si kanam. ba ngeen am ay télé yu bari. yàlla yokku leen. ba ngeen am après yéen seen yëfu bopp. si barke Seydina Mohamed maa ngi gërëm waa Médina yëpp. merci beaucoup.